bokku ñu sétanti té zo mu xaa bi tuun jëg leen jëf ci andi bakolté bi ñu fassiyé ñu gën ci xibaar yi diko doorek li ci gën am bota yi ëmb jàngalé kat yi jàngalé ci daara yi lalu yaak yi dugg doomu yi jamono ji ñi ngi ke danka fu nguur gi nak né buñu moytuul dinañu dugg nak ci ap grew go xamanteni nak luñu ci jublu bokku na ci nakarlu tankamlu bi nga xamné nguur gu mohitani ñi ngi woyelé di ko tankamlu seen ak ciakutef njitik pencuk ndaw ak askan wi daldi nañu nak jamono ji jël li nga xamné moy ñaari proche de loi daldi ko djebal nak ñi nga xamné ñoy kurel yi yor lepp lu dem ci walu xarale ñom ñi nga xamné ñoy jangat walu projet yi ay waxtaan doxna ci digënté kër jëruñu ñi dénk walu wërgi yaram ak commissariat bi nga xamanté nak mo né ci mbota ay xéti mom mi ñu dénk lepp lu dem ci daw la xuy nak ap ndaje la mo xamné jotay bi fi lañ ko amulon ci capital bu nox mbokk ñi sétane jox leen jëf ginnaw buñu leen nuyo ba nopi niñ ko junjé won ci bop ak xibaar yi mbotay yi nga xamanté nak ño ëmb jàngalé kat yi jàng ci da yi jàngalé ci daara yi lalu yi ak yi dëgg doomu yi jamono ji nak ñi ngi ko danka fu nguur gi né nak dinañu dugg ci ap grew bo xamanté nak dinañ ko def ci diru ke juroom benni fan liko waral nak bokku na ci tankamlu bi nga xamné mom lañu xamlé né nguur gi mi ngi leen koy woyal di leen ko tankamlu wala diko tankamlu li nga xamné moy senik ciakutef bobu batay ñukoy sakku ci nguur gi nonu nak mu melni dal dinañu kon siwol ap bataxal bo xamanté nak amna buñu ci djébal télévision Mourabitoun xamlé nañu nak né grew bi nga xamné mu ñu fasiyéné amal dinañ ko door nak altiné juroom ñentelu fan ci wéru mai japp bësu gaaw fukk ak juroom ñentelu fan ci Europe mai biñu ko dëgmal ci lañu fasiyéné amal grew bobulé ñom mbotay dal dinañu xamlé né jamono ji dañuy woyélé nak fippu bi nga xamné mom lañu dooron ci ndortalu atmi ci wéru février bi ñu wessu ngir kon nakarlu li nga xamné mom ñu doppé ni ñi li nga xamné mom ñu doppé kon tankamlu bi nga xamné tay nak kër jëruñu denk walu jàngami mi ngi koy tankamlu li nga xamné moy senik ciakutef bata dinañu descendi ñew ci kon ndaje mi nga xamanté nak njiti ke pinchu ndaw kaskan wi assemblée nationale amal nañ ko ñom doon waxtane ñaari ke projet de loi yo xamanté ni kon dafa jëm rek ci walu déggo bi nga xamanté nak doxna ci digënté réew bu Mauritanie ak kër gi nga xamanté nak moy topoto yoon yi fi ci réew bu Mauritanie nonu nak dal dinañu jël ñaari ke projet de loi yoy nak djébal ko kurel yi nga xamanté nak ñom lañu denk lepp lu jëm ci walu jangat projet yi ñom ñi nga xamanté nak ay kurel yu xarañ lañu ci jangatu ay projet de loi mudi nak kon ap projet de loi bo xamanté nak dafa aju ci déggo bi nga xamanté nak doxna ci digënté réew bu Mauritanie ak kër gi nga xamanté nak moy topoto walu yoon yi ñu daldi ko xatim mudi ap projet de loi bo xamanté nak dina dox atum ñaar juné ak ñaar fuk ak ñaar japp atum ñaar fuk juné atum ñaar fuk juné ak ñaar fuk ak ñent délégué bi nga xamanté ni nak mom mo jité kër gi nga xamné ñuy wax tazur di kër gi nga xamné ñoy topoto lepp lu jëm ci wala ñoy xex li nga xam muy duppé walu ñak ak ñi ñi néwal doolé ci réew bu Mauritanie Mohamed Ali Oul Sidi Mohamed mom nak xamlé na né jamono ji kër gogulé mbolum liggéey yi nga xamanté nak mom la sumbon jamono ji gis na ni amna lu bëré lu ci tardé té japp nañ ni nak juntuay lepp yemb na juntuay yi nga xam ñoo wara doxal projet yoy la ak programme yi lepp nak yemb na ci jamm jamhuriyé ba taxna mu amulo nak ap ndaje mo xamné daf ko sékkon ak ñi nga xamné ñoy gungé kër gogulé ci projet yoy la ak ñi nga xamné ñom lañu denk projet yi ñu yor bureau yek ñom ñi nga xamné ñoy top lepp lu jëm ci walu projet ak programme yoy ñuy doxal ngir ñu baral seen loxo fexé nak ba li nga xamné moy projet yi nga xamné sumbu dañ ko jamono ji ci réew mi ñu man ko doxal ci anam bu mu gëné muccu ayib
dinañu descendi ci kër gogou ñuy wax Taazur batay mom jitt li dal dina xamlé jamono ji né nak dañu fassiyene soppi doxalin rawatina ci seen dikenté ak ñi nga xamni ñom lañuy denk projet yi manam ñi nga xamni ñoy coordinateur ak programme yek projet yi nga xamanté nak ño nek ño len togal ci diwani jamono ji dinañ ko soppi mu doon nak ay dégo yo xamanté nak dañ koy lal ci kaw deug ak manduté ngir rek kon lepp lo nga xamne sumu nañ ko ñu mën ko doxal ci anam bu mu gëne muccu ay ba taxna mom jitt li doona sax artu ñi nga xamne ñoy coordinateur yoy nga xamne ñoy coordonner projet yek li nga xamne mu duppé programme yi ngir ñu baña rek baña diti wacc yoon yi nga xamantene nak mom lañu tek ngir man ci motal li nga xamantene nak moy projet ci walo batay dal dina sakku itam ci wenen ap wal ñu fexé nak ba taxaw tém kon manam man rek liggéey itam li nga xamanteni mom moy dégo bi dox ci digënté kër yoyulé ak réew bu Mauritanie ñu fexé nak ba ñu man rek taxaw ci copral manam kërub liggéey kay yu ndaw yek yu digg doomu yi bu ko défé nak ñu man rek kon taxaw tém rek ngir li nga xamné mom ñuy sentu ci projet yoyulé ñu man ko motali ci anam bu mu gëné muccu ayib nonu nak dal dinañu sakku nak ngir ñu gëna rek baral liggéey bi ñu taxaw dem ci ndaje wala jotaay bi nga xam doxna ci digënté kër jëru ñu dañ ko walu wër gi yaram mom Mukhtar Oul Dahi ak ki nga xamné tani kon mom mo fi togal commissariat bi nga xamné mo ñu denk li jëm ci dawlaqu yi fi ci réew bu Mauritanie Isabelle Esther mu di nak ab jotaay bo xamanteni ñaari kilifa yi waxtane ni ci lu bëre ci lu jëm ci jëflante digënté Mauritanie ak kurel gogule ni ñi def ba gëna yéssal kon sen walup jëflante rawatina ci lu jëm ci walup wërgëram itam ñu gëna rek dolel itam wërgëram bi ci ñi nga xamanteni ño nekk ci kaw gi rawatina ñi nekk ci diwan bu Hawda Sharqi nonu nak jëru ñi dal dina xamle sax ne dinañu gëna yokku kon li nga xamne mom ñu duppé lim bi nga xamantene nak mom ñu yobbu ci ay ñakku fofle ci diwan bu Hawda Sharqi ngir rek ñakku bi nga xamantene nak mom ñu ñak dawlaqu yu fofle ci frontière bi mu gëna yaatu lolu nak bokku na ci li nga xamne mom jëruñ ji léral nako ci kanamu kilifa gogolé ñu jéxlé xibaari ak lu jëm ci walu wër gi yaram batay lañuy descendi kër jëruñ ji denk walu wër gi yaram tal dinañu siwol nak kon ñentelu xaj bu jëk ci bataxal bi nga xamanteni nak mu ñuy amal atum ñaari junne ak ñaar fuk ak ñaar jëm ci rek doxalinu liggéeyu pharmacie fi ci réew bu Mauritanie ñom xamlé nañu né jot nañu saytu lu tollu ci ñaar témir ak fuk ak ñenti ak pharmacie fi ci ñetti ak gox goxaan yu Nouakchotti ak ci diwan bu Hawda Sharqi ak fele ci Noir Dibou bañu sayto pharmacie yoy nak xamle nañu ne amna ci témir ak juroom fuk ak ñetti pharmacie yo xamanteni nak teunku nañu ci cahier de charge yi amna ci lu tollu ci juroom fuk ak ben yo xamanteni nak ñom ño jalgati cahier de charge bi non nak xamle nañu ne lim nañ ci ñett yo xamanteni nak gisatuñ len xamuñu ndax dañu tejj am lan mo len dal way dal lu wërte wër moy gisatuñu ñetti pharmacie yoy le ci jangat bi nga xamanteni nak def nañ ko siwul ko ci pataxal bi xamle nañu ne amna ci lu toll ci juroom ben fuk ak juroom ik pharmacie yo xamanteni nak ci bir amna ci lu tollu ci juroom ben fuk ak juroomik naka sudul non yo xamanteni nak nemeku nañ ko ci juroom fuk ak ben pharmacie yi nga xamanteni nak japp nañ ni ñom teunku ñu ci cahier de charge bi ba taxna buñu nemeko lolé amna ci yo xamanteni nak dañu leen mujjë tecc amna ci yo xamanteni dañu leen alaman lolu nak mudi liggey bo xamanteni nak dañu ci and ak kurel bi nga xamanteni nak mo nek ci kër jëru ñu jëk walu ñënd ak ñay ñom ñi xex walu guerre ci réew mi ambokk xarti li leen leen doon ci xibaar ñu fatal leen di gënal fas ci bop xibaar
mbotay yi nga xamanteni nak ñoo ëmb jàngalé kat yi ñang ci daara yi lalu yi ak yi dugg doomu yi di danka fu nguur gi né dañoo fasiyene nak dugg ci ap grew bo xamanteni nak bokk na ci li ci djublu moy nakarlu tankamlu yi nga xamanteni nak nguur gi ñi koy tankamlu seeni ciaku tef bo bu bat njitik keur gi nga xamni nak moy assemblée nationale amalona ñu ap ndaje nak bo xamanteni dal dinañu waxtane yenn ci ay projet loi yo xamanteni nak dal dinañ ko djébal kurel gi nga xamanteni nak ñu ñuy denk walu jangat ab jotay doxna ci digënté dooru ñu di ko walu wërgëram ak fi nga xamanteni nak mo fi togal kureluk mbotay xet yi di topoto dawla ko yi ci xew bu mu def mbokk ñu doon sétane jëf leen jëf fili yam ak yeen ci xibaar yi fatale leen ne leen mën nga sétane xibaar yi ak yeneen ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu kipango Facebook bi ngeen di faral di jarnako mom ci écran bi ñala leen jam di ko sakku ci yeen di leen jox dig dajé ba ci leneen ci ay xibaar.